Partagez des moments d'amour en regardant Manette Mom avec Stamy Paul, Pack Food, les glaces Welly, Safor, Orange Money. Lalla nekk na jigéen bu ñëpp ràññee ngir toggam yu neex te am maanaa dafay nduggi marché jënd li mu soxla yëpp ngir togg bu jaar yoon waaye tey am na lu mu fàtte. waaw lu xew. ani sama vinaigre bi. mi ngi nii. yaa gën a xam ne du bii. du bii. acca teel. waa bul dem kay yóbbaale moutarde bi. kii aka muus du dugg ci waañ mukk te àndul ak produit wu Pack Food yi. Gamme Pack Food agsi na si seeni kër ak ay produits européens de qualité supérieure. vinaigre ak moutarde Pack Food moo mën si marinade dafa sell di relever sa goût togg di ko jox caf ko bu neex saf te sell. produit Pack Food yi am na tamit huile ay pâte spaghetti vermicelle ak meew. lii dara fayu ko. Why are you running? Tu ne sais pas qui je suis. Énigmatique je suis. Invisible. You and me. Enlace-moi. Forever. Enlace-moi. Parfum de séduction. Parfum de séduction. Parfum de séduction. Glace Welly, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal. Safor moo wóor ca bool ba. sama goro. waaye yaay. yaay si togg bi. ah sa ndab yi de daf may fàttaliku keroog bañ may muur may sëyi. gisoo ma nit tey la sama premier njël te Safor moo ma si jàppale nii. réew mi fi mu toll nii Safor moo ko téye fii ku fi fàtte ñu fàttali la ah Safor nga àndaloon ca yee temps Safor nga àndalaat ci yii temps Safor dafa wóor te gën aluminium biir lañu ko defaree Safor ci réew mi lañu ko defaree doomi réew mi ñoo ko defar 60 ans ci ren Safor mi ngi fi mi ngi leen di gunge saa su ne ak fu ne Safor moo wóor ca bool ba. ak Orange Money jot leen xaalis bu jógee bitim réew mu teer si directement ci seen kalpe Orange Money waaw waaw maa leen ko wax mën ngaa jot xaalis ci téeméeri réew ak juróom fukk ba lu ko ëpp maanaam 150 dëkk moo xam ak Western Union Ria MoneyGram PayPal Small World wala sax Tap Send teg ci retiré ko benn ci sunuy point de vente yi nekk fépp ci Sénégal te doo leen ci fay dara téléchargeel gaaw sa application Orange Money. Orange Money.
Chers téléspectateurs, bienvenue dans votre programme Man ak Mom. Vous avez vécu Man ak Mom l'histoire, l'expérience tey dañu leen di andil Man ak Mom le best of ay images inédites yu ñu leen dencaloon ay ca ñu dem. dégg nga la fii mooy droite fii mooy gauche boo ma nee gauche nee lay dem voilà fii mooy droite fii mooy gauche voilà. waaw doo ma wax droite. ah. Comme on vous l'avait dit, couple bu bëgg remporter 10 millions yi devra faire preuve de complicité et surtout de communication, car la plupart de nos challenges ont été conçus pour ça. fii mooy gauche fii mooy. waaw arrière gauche waaw. ah. arrière jëlaatal gauche jëlal gauche. faa nga yéex parce que tamit man gisuma dara. ah. 1 minute 51. ma dindi lii. gisuma dara te fi naaj dafa taay. jàmbaar nga. bul dem bu baax yow. foog nga gaaw de foog nga gaaw da nga jël sa temps. continue tout droit bul dem gauche bul dem droite tout droit. un peu kaay. un peu sa droite. waxal droite wala gauche rek bàyyi kaay bi. jógal. doxal gaaw. yow xoolal si géej gi nga doon dem. waaye si bu ma. mais doo gaaw ngay defal nànk defal góor. dafa stressé woon xamul lu tax. mooy stress man stressé wu ma ngay stressé. boo génnee fii dañuy perte. nga xam ne stressé wu moo tax ma la defal nànk. ñaata temps lañ def. La communication est importante dans un couple. Li ñu gis mooy des fois la communication ne passait pas dans certains challenges. Gis nañu aussi que villa bi am na ay robekat yu rëy. maanaam day nettali day nettali day nettali. waaw waaye jaay ak fa gileem am na fa. waaw léegi lan laa nettali personne lan laa nettali. wallaahi lii tax de su koy di sama xar. lan laa nettali. nettali naa la wax benn mbir de nettali gi de kenn yarewu ko donc moo ko créé ba. xaw ma fu mu ko jëlee de. est-ce que du fa dëkk ba mu juddoo. fan la juddoo. Congo. ne ko loolu tuuti. faram fa Congo la Marie-Laure dëkk. Marie-Laure yaa ngi seetaan Marie-Laure bi doon wax maa. Congo Brazzaville. Kinshasa. Congo Kinshasa. xam nga man ñaari tokkantal laa moo tax mënu ma téye secret. jéem ko nag. ku amul ñaari tokkantal xam nga mënu ma maanu. yàlla ba lenn moom da la faamu. non du ma morom. non lenn da la faamu mooy snap nii di ma filmé du ma sa morom man sa nijaay laa. lenn da la faamu. waaw waaye di ma filmé de. lenn ba pare boo ma filmé foo koy yóbbu sax yow ci tubaab bi nga koy jox. non Instagram ah loolu tamit amaan naa leneen lu ma ci dégg de. lan. kon garaawul naa bàyyi mu sedd. filmé non ki mu koy jox. daa mel ni joxu ko média de. moom dañ koo takkal boobu tey ko ma ko. daa mel ni ko média de. fii ka lay waxee caxafe ne. daa mel ni la. garabu koko be garabu maa. nga yow sa jabar ji dina tas kër. dañoo toog pour waxtaanu àdduna ndax ci àdduna la ñu toog. waaw Cheikh bu ñu dee wax nañu wax ci fulla ak fayda. waaw nañu waxante dëgg. waaw kii dama koy tette wax ko ci yoon. non dinaa loolu xaw déedéet déglu ma rek ay xale déglu ay nit ñooy toog di ma entretien boo fi bëggee nekk entretien yow dëkkate boobu ci nga yor. non man bu ramatu sax laa yor man yor bu ramatu entretien dinaa la ko indi sa kër dinaa la ko indi sa kër nga jaar na ko formation mais man jot naa ni formation bi mu nekk formation bu baax la parce que yow na mu baax rek li may daal mais rek nga la am na paa yi 70 ans takk xale yi daw di leen tudde jekk ak ñooñu. waaw ak bébé ak jekki tànk ak yooyu. yow nga yaakaar ne bu amee ñaar mo dégguloon non defal nag lii moom nga la lii moom dafa neex tolloon nañ ca man ak loolu koy gën a ko topp ndey personne yi dama ne bu takkee gën a koy waaj a may nga yaakaar lu mu koy waxee non yow moom doo ma may lu ko jël wóolu jàdd na fii moom bu la joxee nga jël yow doo yow tey ki dàq ci àdduna bi boobu ko indiloon muy ma moom bu wax ci jeex xam nga ndey gëm naa ne sax bu amoon xarit baal ma sax tuuti ma wax la mu ne ko paa bi dama saf la dina ko ay ndey man xam naa ci sama ko ndey ma wax la benn mbir ndax la man xam nga non moom gis nañ fi xolal amin na tax ba xayo xoo mooy yoon lan mooy amate lu nga wax yow nag yow boo ma fekkoon ak jigéen yaay takk woot ndey nga la ne ko taal day loolu en tout cas fiire na da ngaa fiir oui da ngaa fiir yow boo ma fekkoon ak jigéen yaay woo nga la fiire na noonu dina ko def ak bu ko def moom nag loolu moom leeru moom parce que am ko te yàlla bu ñu fa yegg waaye fiire na noonu dama juste dugal sama loxo et puis j'attrapais pas les trucs
dama doon balayer je balayais en plus xamoon naa ne caabi bi dafa tuuti du coup dama doon dem ci fond wu ndaa bi di balayer ba jàpp ko mais affaire yi mu ngi ma doon laal quand même mais xaw ma woon ni crabe la parce que j'ai pas bien regardé. waaw li ñu leen di wax mooy àddina lépp noonu la te du suñu fort lépp yàlla la rek suñu borom change la parce que Lido dee boo xamante ne yow da ngay sànni à tout moment mën nga jël lu nekk Tandé Ngalla moo ñu jiitu woon ñu dem ba mu desee ko 2 mu am 6 xam nga loolu du fort loolu yi fi yàlla la jeu la rek fo la day neex tey suba mu metti gawlu ma ko sama bi naan dikki mu ca njoxor mu sit ma botor njaay baax ci man gaaw ci man gën ci man noppal samay mbokk respecté ma nopp ma loolu affiché wu nag ak man ndax nag Sénégal fii da nga fiy gis ku takk jabaram du ko wane da nga fiy gis ku takk jabaram du ko faale da nga fiy gis ku takk jabaram du ko teg fenn waaye sama jëkkër ji bokk ci lu mu am jox ma na mu ma daray jeeg àddina bépp ma xam naan Bombelita moom nag nee na moomu tuddee Bombelita waaye laaj ko xam nga ni tuddee ma Bombelita de Bombelita moo ko siiwal ndax léegi foo ni Cheikh Ndiaye ni bombe mais bombe bi maa ko tas maa ko jaxase ak àddina bi yëpp bañ nañ ko ba sax yenn ci ay grand place yi nga xam dama fay dem sax di boloti ku ciy jëlati kër sax Bombelita ngay wax. waaw léegi ñooñu amuñu ay jabar xam nga ni kii amul sama fay. Bombelita dama ko boot di fubal. moom xoolal moom moo amul sama fay d'accord ni maay Mbappé yaay Neymar. d'accord naa mais yow tamit amoo sama fay nga am jonga wu ju mel ni man jeex bal bi waaw match bi tas. xale bu pare. bu leen def dara. tey rek 10 mars. tey 10 mars ah. tey nga am ñaata at. tey non at yi dama koy nëbb. damay nëbb at damay bañ ñu ni ma yow paaga. man de moo ma jaaxal. damay bañ ñu dugal ma ci paaga. barki démb dafa am ku ma woon ni ma wax Ndeye Ngalla dangaa demoon France. ma ne ko ma ne ko lu tax nga wax ko. man ma fu leen joué seen kii ngeen di def seen excursion. ma ne ko wax nga wax ji de. dangaa mosoo dem France. mu ne ma dafa am côté bu may nduróol ci France. ma daal di sant yàlla. xam ngeen ni fii ngeen ñu indi. tubarkalla macha allah. boo ko xoolee ñu dem France. am na riz yoo xamante ne dafa mel ni fii. Palmarin. tubarkalla macha allah. loolu bu ñu ko mënee dégg waa Aliou. waaw ñu xam ne ko. dëgg yàlla man de yóbbu na ma France te demagoo fa. kon yal na yàlla def jàmm. moo kontaan naa léegi comme lekk ngeen gâteau ba pare. bala ngeen dem ma xel leen ay jus ngeen naan. dëgg neexul. Après moi je suis un peu inquiète. J'avoue qu'il y a beaucoup de questions qui se soulèvent. Qu'est-ce qui va se passer avec la cagnotte? En plus, je t'ai entendu leur dire comme ça, oui, on vous la donne. Moi, je voulais qu'on la garde. Si on rentre dans la maison, comment on va faire? Et il y a tellement de questions. Je pense que tout le monde en saura plus tard, même vous qui regardez. Mais moi, je voulais donner la cagnotte à Léna pour donner une bonne leçon déjà à Léna, pour qu'elle voit que je ne suis pas un monstre et que tous les fans, tous les gens qui votent sachent que voilà, dans ma barre, quoi, 2 millions de billes, il n'y a pas de problème. Mais je sais pas si... en fait, je ne sais même pas. Là, je ne sais même pas est-ce que c'est une bonne décision même qu'on prend. Non, je pense que c'est... T'inquiète, je ne vais pas pleurer. J'ai dit que je n'allais pas pleurer. T'inquiète pas. C'est mieux pour nous. Et quand c'est mieux pour nous, c'est mieux pour tout le monde. C'était le challenge Ludo Géant, gagné par le couple Ndiaye, encore une fois. Félicitations à eux. Da ngay passé. Non, passé wu ma. Kon Aïcha. Jour au premier clip pour Léna bi di génn aussi ci villa bi la ko fekk et c'était un moment important pour elle. toog nañ xalaat si lu yàgg c'est pas loo xam te ne dañoo jug rek def ko parce que le son là ça date. Donc espérant rek que les gens vont apprécier positivement. Dañu bàyyi roube bi. Oh, espérant. Espérant.
Baby, Esperanza. Bon, en tout cas, c'était ça. Mbër bi ngemb na instant bi cumbukaay yooyu yëpp baax na pare na pour bëre. yow tamit xanaa nekkatoo sama sëriñ. ngeen boobu xanaa sax nga daw. ak a foo. c'était Wan Elena, Dame Elena sax la yow. boo fi waxatee Wan Elena voilà. African doll. African doll. Savon mu wóor ca bool ba. Mais il y a eu aussi des challenges très physiques qui ont mis nos couples à l'épreuve. Allez, les messieurs sont là pour vous encourager. Madame Choun qui y va avec beaucoup de dynamisme. Madame Dia qui est très méticuleuse. Allez, vite. Allez-y. C'est là-bas, tu as toujours le temps, hein? Il vous reste 1 minute. Ok. On va voir ça tout de suite. Donc pour vous annoncer les résultats, le couple Choun a fait 21,5 cm et le couple Dia 16,5 cm. Bravo à vous. Félicitations à vous. Pour que les gens comprennent, nous sommes des vieux. Allez-y. Oui, bah, l'expérience fait la différence. Allez, madame Choun. Félicitations à vous. ñu bari waxoon nañ ni lii mënuma ko mënuma daw mais man ci daw laa dëkk ndax kuy xëy fajar di liggéey xam nga ni di nga daw man daw mooy sama liggéey bu ma yéeg sama escalier sax damay daw bi ñu nekkee groupe ñu ne ko yaag maire bi la dañu non dama bëgg ngeen jox ma xale bu ndaw far yàlla dogal ñu tiire ñu ne maa ngi moom la mu daan ah bon ma ne ko yow ñëwal fii ci sa morom parce que lu tax ma ne ko sama morom parce que maa ko mag mais moom chaque jour bu ñu dee daw tamit man maa ko dàq daw waaw parce que ci poids yi la. Aïe, oh, bébé, bébé, Joyna. Ah, bah, toi, t'as fait caca, hein, dis donc. Monsieur Dia, comment ça avance? Ça va. C'est vite. C'est vite. Attention. Et c'est terminé pour cette épreuve. C'était ça ou pas? Monsieur Choun a remporté le challenge Papa et Bébé. Xam nga fan nga defee erreur. Serviette bi ngay la. Booy summi xale mu def tout da ngay jël serviette. Non, c'est qu'en fait, j'avais réfléchi à ça. Bëggoon naa ko def, mais elle n'a pas dit de mettre la serviette. Donc, comme que ce n'est pas quelque chose d'obligatoire. Hein? Voilà, exactement. C'est pourquoi je ne l'ai pas fait encore. Mais tu peux pas. Et puis, j'ai nettoyé, j'ai pris beaucoup de temps. L'enfant tout nu. J'ai pris beaucoup de temps pour nettoyer parce que je voulais que ça soit propre. Mais parce que ça aussi, c'est un aspect on comprend que c'est l'expérience et... Je ne conteste pas votre manière de faire, je ne conteste pas votre décision, je ne suis pas un mauvais perdant. Changer la couche d'un bébé, c'est quoi? C'est la logique, non, mais la logique, c'est quoi? De nettoyer. Nettoyer, n'est-ce pas? De changer et de mettre une couche propre. Pour bébé Bissette, n'est-ce pas? Wow. Moi, j'ai pris le temps. Alors que je ne me suis pas rendu compte. Parce qu'au début, j'étais premier. Mais le vieux, il est venu, il a enlevé le sachet. Te boy amaguñu problème de parce que dama leen doon dalal
ñu doon nuyoo noonu li jot a xew ci kër gi ak yooyu mais fi mu nekk nii bëgg ngaa dégg dëgg non la guerre commence. Partez! Mesdames. Allez, ne lâchez pas prise. Jege leen ballon yi ngeen xool ci suuf. Prenez votre temps. ngeen seet anneau yi ci suuf. Es-tu sûr que c'est le bon verre? Attends. Es-tu sûr que c'est le bon verre? Attends de voir. Es-tu sûr que c'est le bon verre? Prenez votre temps. On dirait que M. Ndiaye est en train de remporter la course. Amna, je peux y prenez votre temps. La course est finie. bi ñuy laata di wax ni dañuy dugg ci ndox mi man ñëw naa ba ci madame ni ko ah madame man mënuma ndox de kajoor laa. andee plage sax ci tefes bi lay toog man maa ko gën a ñeme ndox de nature ma ne ko yow comme yaa leen sut da ngay ñëw rek di waaxul et puis na nga vigilant na nga sëgg xool parce que vert turquoise bi dafa clair. ma waaxu ba ci ballon yi wër ballon bi mu njëkk a yem gisuma foofu ma gis fa bleu mais ma bàyyi fa bleu ba demaat xool gisaat feneen fi xaw ma rose la xaw ma rouge ma bàyyi ko fi ci laa gis nag vert bi ñu ma doon laaj mais bi ñu ma gisee vert bi ma doon laaj nag bon dama ko diri ak sama tànk bi ma ko diree sama tànk ñëw ba ci miir bi nag ci laa sëgg foofu nag dama ni naa fas jom rek waaw comme xas naa ko ba gis moom naa fas jom rek ci laa fas jom nag daal di nuuru rek jël ko dañ ma ko jël rek daal di daw. Donc c'est quand vous voulez pour le départ. Madame Dia qui supporte son chéri. 3, 2, 1. Aïe! Madame Cissé a oublié de vous dire que toile bi dafa glissant. Ah, challenge bi mënul woon yombe noonu waay gars yi. 3, 2, 1. Ah, et c'est dedans. Ça nous fait 1 sur 3. On va tenter une dernière, hein? La troisième tentative après un but marqué. Monsieur Dia, encouragé par Madame toujours et par les autres candidats. 3, 2, 1. Je suis tombé... Comme n'importe quoi. Moi, je veux être clean avec mon père et mes frères, hein, parce que Non, ils vont pas te rater. Ils vont dire que tu n'as pas marqué ça. Tu ne peux pas y échapper. Tout Yara va te dire. Yo, mon football. Top, c'est parti. Allez. Plus haut, Madame Dia. Plus haut. Beaucoup plus haut. Madame Dia aussi, plus haut. Allez, vous êtes des championnes. C'est pas encore trop dur? Vous êtes concentrés? Le chrono est activé déjà. Depuis. Le chrono est activé. Du courage. Ne flanchez pas. Tu es en train de flancher. Et je serai obligé... Mais il est déjà par terre. Tu es en train de flancher, tu plies. Mais redresse les bras. Non, redresse les bras. Elle les a pas encore pliés. Non. Je suis désolé, mais c'est pas normal. Parce qu'elle a maintenu sa position et toi, tu es en train de bouger les bras. Je savais pas. Bah si, on te l'a dit. J'étais agacée parce que je me suis préparée mentalement. Je suis une compétitrice dans l'âme. Je me suis préparée à ce type d'épreuve où il fallait... Tout se passe dans le mental. Et ce qui s'est passé, en fait, c'est que les règles sont claires. Vous avez une boule de 5 kilos. Si elle tombe, vous perdez. Tant que vous l'avez, vous ne perdez pas. Et j'ai demandé en plus une précision. J'ai bien demandé à M. Cissé, est-ce que le positionnement est libre? Il m'a dit oui. Ah, si le positionnement est libre, même si je fais comme ça, si je n'ai pas lâché la boule, j'ai pas lâché la boule. On a dit tendre les bras. Tendre. T'as pas besoin de plier les bras pour bien tendre. joxe nañ ay instructions yoo xamante ni dem nañ ba ci biir ils ont commencé à dire que non mën nga avoir posture bi nga bëgg et puis tu dis non tu dois tendre les bras après elle dit que elle va day defaraat taxawaayam soi-disant. Moi je me dis que j'ai gagné, tu vois, puisque j'ai respecté les trucs jusqu'à la fin. Léna a dit
ouais, mais si c'est comme ça, elle a baissé les bras, si c'est comme ça, elle n'a pas respecté la règle. Ok, c'est pas toi qui fais les règles, déjà. C'est la mérité ou c'est mon misé, tu vois, si je... Parce que je savais également que gagner on a pas pareil. C'est pas que j'étais pas contente, c'est plus que j'aime gagner comme mon mari et voilà. Psychologiquement parlant, elle a perdu depuis. Et puis, même depuis, elle a perdu. Mais Nango qu'on acceptait parce qu'elle avait la rage, quoi. Déjà, elle me solon de quoi diesel. Naaj bu tàng bi mu def ay pull noir ci kaw ba ci suuf ah tamit dafay metti perdre na bu yàgg. Je trouve que ce n'est pas à elle de me dire que j'ai perdu, en fait, tout simplement. C'est pas à Léna de dire ouais non ou qui a fait les règles, changeons les règles. Non, les règles sont les règles. On vient dans un jeu. Si la personne qui a constitué les règles ne t'a pas dit que si je mets mon bras comme ça, je n'ai pas perdu. Tu n'as pas à décider du sort de ma compétition en sachant qu'il y a une cagnotte qui est en jeu et qu'on est dans une compétition, en fait, tout simplement. Yeah. Ok. Yow laa mémoriser sama xel woo naa la suba teel nim la bëggee dam ko saturé def ko ci sama xol jël sama xol jaabi ko jox la nga sànni géej sama carré VIP dam la bëgg anyway loo ma def pour yow damay amay invité dama padaas damay guerre bëggatuma keneen teew loo ma def sumil sama tuba yéegal sama yow laa soxla every day ku dee bëccëg sumay génn geeg merci. man ak moom lii rekk la couple yi jaar nañu ci émotion yu bari yóbbaale téléspectateurs yi ci loolu. léegi nañ dem xool la bande annonce du tout nouvel épisode ak lu leen di xaar ndax man ak moom revient. tey la tey suba la nettali bi war a dem na këng bésu tey bii bés bu spécial la pour ñi nga xamante ne ñoo di suñu participants ci biir villa bi. yow di ñoo lay kan nga ne moo ngay yóbbu bi raktak. ñu ngi ci suñu deuxième prime mais dina amaat beneen couple bu génn. bu dee ñun la it nañu yat bi dal. Cheikh moo occupé première position. tonton Samy après ñun. vraiment bu ma sañoon kenn du génn. les téléspectateurs en ont décidé autrement. rebondissement dafa am. Coucou, c'est Marceline. Alors si vous voulez rien rater dans Man ak Mom, abonnez-vous à la chaîne Arabisplay sur YouTube pour ne pas manquer les primes, les insolites et surtout les moments forts de Man ak Mom. Vous avez regardé Man ak Mom avec Stamy Paul. Pack Food, les glaces Welly. Safor, Orange Money. Avec Orange Money, recevez vos transferts d'argent internationaux directement dans votre calpé Orange Money. Et oui, vous pouvez recevoir de l'argent depuis plus de 150 pays via Western Union, Ria, MoneyGram, PayPal, Small World ou TapTapSend. Et en plus, le retirer gratuitement dans nos points de vente partout au Sénégal. Rendez-vous vite sur votre application Orange Money. Orange Money.
Lalla nekk na jigéen bu ñëpp ràññee ngir toggam yu neex te am maanaa dafay nduggi marché jënd li mu soxla yëpp ngir togg bu jaar yoon waaye tey am na lu mu fàtte. ma ñëwaat. waaw lu xew. ani sama vinaigre bi. mi ngi nii. yaa gën a xam ne du bii. du bii. acca teel. waaw bul dem kay yóbbaale moutarde bi. kii aka muus du dugg ci waañ mukk te àndul ak produit wu Pack Food yi. Gam Pack Food agsi na si seeni kër ak ay produits européens de qualité supérieure. vinaigre ak moutarde Pack Food moo mën si marinade dafa sell di relever sa goût togg di ko jox caf ko bu neex saf te sell. produit Pack Food yi am na tamit huile ay pâte spaghetti vermicelle ak meew. lii dara fayu ko.